moo ngi nii fii la ñu vacciné si buntu hôpital Maguilène Senghor maa ko wax xam naa Diop fii la ñu vacciné si buntu hôpital Maguilène Senghor buntu hôpital Maguilène Senghor mani teewuma ko yaa ngi en direct laa la wax yaa ngi en direct dama ne la daam gaa yaa ngi nii ndaw si fii la vacciné fii ci jaaykat fruit bi fii ci mbedd c'est une provocation fii la vacciné fii abusé yaa ma gën a doon imbécile abusé Cissé door ma fii la ñu vacciné buntu hôpital Maguilène Senghor gaa yaa ngi nii fii la vacciné yéen war fii la vacciné fii ñoo am doole ñoo am doole ak sewuñ sax Sénégal yéen ñu nekk ci seconde bi ñu nekk ay ASP taxaw di fekke ba pare di protéger li ngay défendre yéen nekk ay ASP yéen sëñ bi bu mala man kay la teg loxo dina mani ñun ay ASP yow lan loxo dina yow lan nga benn directeur laay commencé yow waay fa ban poudre nga na donc presse boo joxe presse dañuy jaay sànq dañuy jaay sànq est-ce que c'est normal oui ma la mu déclaré ni mu waa AFP sa waay du loolu ñu fekk fii moo ñu fekk fii ASP sëñ bi bu ma buuxal la wax jaam
waaw. nem leen na bisike parce que bloc bi dafa fees. léegi nag bloc bi dafa fees si ñu génne fi oto amul. waaw waaw. ma ne ko léegi liggéenti leen ambulance. nga yóbbu ñu parce que oto amul. waaw. après ma déplacé fii ma dem fale pour liggéenti oto. oto waaw sama patron yi fale. léegi ma dem ma sonné. génnul. waaw. justement borom taski maan sama jarbaat yi ñëw foofu ma ne ko jàppale ma nga yóbbul ma sama soxna la bisike ndax. maa ko bàyyi fale mu ngi sonn. léegi après mu ne ma daal mënul jël risque pour dem foofu. parce que amul autorisation. dëgg la. ma ne ko non jàpp si rek. boobu ban heure moo jotoon. boobu 1 heure manqué tuuti. 1 heure ci guddi. waaw 1 heure ci guddi. waaw. l'essentiel si diggante boobu. la sama jarbaat bu jigéen bi woo ma mu ne ma sama yaay jotu na boppam. fan ci buntu hôpital bi. poto lamp ba léegi ngay seen si jigéen yi toogu noonu mooy parasol bii. ci poto lamp bi la foofu la aussi. ci poto lamp bi. wallahi foofu la aussi. mais noonu laa ko bàyyee dem kër ga weesu fourage bi si sori. la ko seen ci poto lamp bi. waaw. après balaa may ñëw na fekk ñoom docteur yi. am na benn waa ji bi taxawoon foofu. mu daal di koy jël. waaw mu ne ko jël daw leen ngeen ñëw ngeen jël xale. te xool leen ni ngeen di defu ni yéen ngeen nekk fii ni ay docteur ngeen bañ toppatoo kii. noonu la affaire bi ne mais fekkewuma ko. alhamdulilah man dama ñëw rek fekke. mais léegi daal mi ngi wér bu baax. tane mi ngi tane sant yàlla tane na bu baax. waaw alhamdulilah alhamdulilah. moo tax mu ne ma daal nañ génn tey quoi. sant yàlla kon sant yàlla. après ndaw si jàpp si mu ne nañ génn. waaw. waaw. yal na ko yàlla gën a may tan ak wér incha allah. ok incha allah. léegi moom bi mooy doomam bu njëkk. déedéet troisième doom la. bi mooy ñetteel bi. biir bi nu mu ngandee la ñu ragal te benn naare kese moo fi nekkoon.